yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tibbe ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ñu nekk ci weeram muy njàngale moo xam ne mu yomba dégg la mu jege nit la ndax dafa jël benn ci cër yi nga xam ne kenn ci ñun mi ngi ànd ak moom guddeeg bëccëg fu mu dugg fa ak moom mu wan ñu ca nu ñuy def ak moom ba bu ëllëgee ci biir ñu sant yàlla cant gu wér yàlla it nañu waaw leen góor mooy fi mu wax ci alxuraan ne radiyallahu anhum wa radu anhu cër boobu nag may wax mooy aw làmmiñ làmmiñ dañoo defee ne wax rek lay jariñ waaye am na leneen lu muy liggéey ci nit loo xam ne ñiy liggéey ci yaramu nit solo sañ ko jox néew na cër bu ko mën a wóotu manis naa wutalal nit lu nekk muy ànd ak moom di dem ci ab cër wala ñu sàkk ca paxe ba mu des aw làmmiñ fa mu nekk la ak la mu fay def ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe bind jële nañu ci abu hurayrata mu ne radiyallahu anhu am na bés nit ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fulaanatan mën naa nekk góor wala jigéen diw góor a jigéen a ko bokk di wax ñuy wax ci diw ku ñëw di wax ci diw la tax yonent bi bàyyi ko muy wax lu baax la doon wax loo xam ne ku ko dégg war koo mën a roy la ca ëpp ndax dafa ñëw ne ko diw day aka mën a julli aka mën a saraxe du laal ab lal saa bu nit ñi ne baasin yàlla mu ne fojjat weeru koor waxaale wuñ ko julli gi may wax nag bokkut ak julli yu juróom wala julli ci ajjuma waaye julli goo xam ne dangaa yarum jàpp rek mu soob la nga jóg di julli loolu la ñuy tudde julli ku bari moom lañ doon yéem ci kooka lañ doon yéem ci moom it ci kooram yu bari mooy lu dul weeru koor bi moom waxaale wuñ ko neexaluñ ci kenn ba ñuy yéem julleem yu bari ak kooram yu bari ak saraxeem yu bari am ca ku ne tonet ne waaye moom day ay dëkkandoom wax dëgg yàlla bu ñu ko séenee nag wàññiku ñu ne lu tax ñu ne làmmiñam wu ñaaw wax dëgg yàlla ku ko wan gannaaw daal mu teg ci yow dara kuy ñëw sax boo xawee sori tuuti bu xamee ne yow la mën naa wax dara bala nga ñëw yonent bi na jooju dikkoo de ku ko jikkawoo fi hiya fi naar fulaanatan fi naar ñu dellu si ne ko kii de moom xamuluñ ko julli yu bari xamuluñ ko woor gu bari waaye daal bu jullee farata noppi na ca bu weeru koor ñëwee bu ñu waree noppi na ca amul gunge amul gàttandu waaye day waxuma la di wax ci dëkkandoom dara waaye kenn du tudd fi moom ku fi nekkul sax xar yonent bi ne hiya fil janna kooku dem na aljanna te faatoogul kee dem na ca safaan ba te faatoogul bu tuubul ñu xool nag làmmiñ lu muy lekke jaamu yàlla gu toll ne julli yu bare yoo xam ne waa ji da koo soob rek mu di ko def wala soxna si jigéen ji waaye sarax ni mu toll fu mu toll mi ngi saraxe waaye koor ni mu toll saa bu waree tàmbaliwaat di gàttalu di gunge waaye ana nu ko yonent bi àttee ci ne bu tuubul jaar na yoon dem safaan ba mooy daa boyal aw làmmiñam lu ko neex wax rawati nag ay dëkkandoom te bokk yi dëkkandoo yaatu na lool bu ñu ko jàppee rek koo bokkal genn kër wala benn koñ wala benn quartier wala benn dëkk waaye koo bokkal suuf si kaw suuf sax moo xam mi ngi dund wala dundul rawati buy dund nag sa dëkkandoo da ngeen a xamanteegul ndax yéen a bokk suuf si di bokk jaww ji di bokk li ngeen di noyyi bokk benn boroom subhanahu wa taala
moo tax lislaam bu ko ab jullit dee jëfe du seet la ko ca soob rek mu jël ko la ko ca soobut mu teg ko ne diw ñoo ma ko yaayoo moom la alxuraan di wax ne mbaaru da ngeen di bu alxuraan ñëwee la leen ca neex ngeen jël la leen ca neex ngeen teg fële déedéet afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd du noonu moo tax jullit bi mooy koo xam ne jullit dëgg-dëgg bu ñu koy wax mooy koo xam ne kii luñ ko ne lislaam a ko digal jullit yi wala moo leen ko tere moo leen ko digal mu daal di cay teg tànkam te dutu ko teggi moo leen ko tere mu fas yéene bu ca nekkoon yi mu teggi ci tànkam te dutu ko ci teg mukk xàmmee li ko amal njariñ ak li ko amalul njariñ njariñ nag bu ñu ko dee wax ci ak jaamu yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee mu mën ca amuk pay waaye jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne kii jullit yépp wóolu nañ ko ci ne dara du jóge ci moom di jëm si ñoom ci lu dul noona kenn ku ci nekk bu ñu la yeeyee guddi na la diwalee seet du la jaral taalab làmp loolu la ab jullit di mel moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam la jëkk a tudd teg ci ay yoxoom al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi am na ku ñuy wax Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu nee na mas naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ab tukki bu yam rek soriwut lool ba ëpp nee na nag bis ma ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem aljanna te ku dem aljanna wan na nga naaw sawara yonent bi ne ko laaj nga lu rëy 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 lu yomb la nag ki ku ko yàlla man loo maanaam ki ko yàlla di man loo mooy ku dox jëm ca yàlla gatandu ko ne ko da ngay jaamu yàlla daal bañ ko bokkaaleeg dara daal mooy koo xam ne raxul dara wa tuqimu salaata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujju l bayt fu la waxtu julli fekk nga julli ko te fas yéene di liggéey liggéey bu lew ba mën a matal ponk azaka bu wooru koor ñëwee nga woor ko te bu aj jotee boo amee loo aja ji nga aj te fas ko yéenee waajal di ko waajal di waajal aj ne ko ma dolli la ci loo xam ne nag yooyu yëpp ku koy def su fekkee munta liggéey bay war a génne asaka wala am nag wéré di ku koy tee woor amut man-man ba ko yóbbu màkka nay jaamu yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara te fonk waxtu yu juróom te téye aw làmmiñam bokk yi xool leen ñam dem wetti li leen ci lu baax di jaamu yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara di julli juróom di woor weeru koor di liggéey bu lew fas yéene génn asaka fas yéene it waajal aji makka mu ne ko yooyu yëpp li leen boole ku mënut lee am na lu leen mën a wuutu luy yóbbu nit aljanna mooy téye daal di laal làmmiñam wu tedd wa sallallahu alayhi wa sallam ne ko téye kii Sufyaan ibnu Abdillah it nee na laaj na ko ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne dootuma ko laaj keneen mu ne ko danga naan gëm naa yàlla te fekk ba nga koy wax ma ngi sa xol ba fas nga yéen dootoo ci dalu gën a mukk ak yam àndal te teg sa tànk nag fa ko yàlla teglu mooy jublang istiqaama thumma staqim mu ne ko waaw yooyu nag su ma ko defee ba noppi am na loo xam ne moom nga naa ma wat na nga ko moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnew laa ma ñam teg ci loo xam ne ko kii kon bokk yi làmmiñ moom nga xam ne moom lañ dëkkal kuy nelaw moom ngay nelawaale kuy yeew moom ngay yeewwaale léeg-léeg mu rëcc génn ne teel te jeex na bu xasee ba génn tutoo ko dab misaal nañ ko ci góor gu doon mag mu doon jàngal doomam lu bari ci àdduna bu ma ko tënkee daal moo ne ko da ko ne boo xëyee nga dem bu tekku sa ne loo gis nga ñëw wax ma ko ba mu jëkkee génn li mu jëkk gis mooy jaan ju génn ci mpaxam mënut caa delluwaat jaan ji dana tël gis seen ko muy ñëw mu bëgg caa delluwaat xaju ca mu taañaañal jàll ba ko bàyyam laajee lu mu doon loo ca jàngee mu ne ko dara daa tiit rek mu ne ko wax nga gis wax muy dem nga gis bu xase ba génn mootoo koo tee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax xam ngeen muflis mooy lan muflis moom la ñuy wax ci suñ jamono kuy yaxantu ba yàgg yaxantu nga daanu mu perte wala mu daanu
ñam ko doon laaj ne ko ñun de liñ ci xam mooy koo xam ne amutul dara te fekk amoon na dara. yonent bi ne leen muflis dëgg bu ma ko daa wax ci sama xeet bi yowmal xiyaama lay feeñ mooy koo xam ne waxoon na ñaari baati seede yi ñëpp dégg ko moo ne gëmoon na ko ndax daana ko jëfe na mu ko doon jëfee mooy fu ko waxtu fekk daana julli daana woor daana liggéey di génne asaka waaye nag làmmiñam bi moom daf ko boyaloon ku ko neex mu xas la ku ko neex mu ŋàññ la ku ko neex mu yëjji la teg ca it lu lang rek mu dóor mu daanu waaye lépp luñ ko ne ku ko def amit doonte tuur deret la jaral na ko ko lim làggal ciw nit moom kenn xamul nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la mooy iflaas dëgg nee na bu ëllëgee kooku jëfam yu baax yooyee ponk yi lislaam yooyee na mu ko doon fonk la koy xajamal xañ ko yool ba mu ca doon am yàlla dencaloon ko mooy xàq yi ko topp te yëgu ko ba faatu su yàlla atte kenn ku nekk da ngay joxoñ ne kee amel na ma ñépp wutal si ko su ko defee buy fay ci lu baax lim yor ba jeexal tàkk ñam yore loon des ñu tàmbali jël ci seeni bàkkaar di ko yan ba mu fees del moom la sëñ mag bi jàngale ne wa xaddu taflisin la daaman naqada an yatiya shaxs bi amalin gada mam àgg moom la jàngale foofu sëñ mag bi nag tënk na ci juróomi bayit nu jullit di moytoo aw làmmiñam maanaam yi làmmiñ àndal nga xam ne ñoom làmmiñ leen jur ku moytu juróom-ñett yépp aw làmmiñam mucc na ci jullit yi waaye bu mu ca yor di ko làng-làngay fu mu jëm ànd ak moom na xam ne dese na lu bari boo demee ci tasawudu shubaan da nga ca fekk amma lisaana faxfaduha abadan min athamaniyati yatikum huda làmmiñ mii leen yàlla booleel na ngeen ko sàmm bu baax am na sax xakim buy wax ci xalaat nii rek waaye xalaat bu jub la lay nuroon ndax nee na yéemeeg làmmiñ boo ko 1700 agents la déployé woon def 187 postes médicaux avancés te loolu mooy permettre une médecine de proximité pendant le Magal def ko ci les zones stratégiques yi ñu ñëw unité bi renforcer ko par ses partenaires. Les moyens matériels aussi étaient très importants ressources matérielles yi nga xam ne état bi déployé na ko mais aussi communauté bi par l'intermédiaire des daïra ce qui fait que ci résultat yi dinañ relater le fait qu'il n'y a pas eu de problème de rupture de matériel quant à la prise en charge ci maladie. Ensuite innovation yi mooy bu ñu constaté ne màggal bi souvent àndoon même ay affaire Covid kii mbas mi biir jumaa ji souvent daf doon am quelques difficultés sanitaires maanaam nit ñi dañoo bëri bu tàngaay ñëwee nag day am effet da ngay gis ñoo xam ne dañuy miir ñii di xam te loolu dafa nécessité ren ñu jëloon ko en charge très tôt unité bi ci boppam ànd ak ay partenaires am def des postes médicaux avancés ci biir uniquement pour ñooñu maanaam ñi nga xam ne sonn nañ ñu teel leen détecté teg leen foofu faj leen ñu leen war a faje ñi ngi ci war a référé maanaam ñi ñuy envoyé ci hôpitaux yi wala ci SAMU bi ñu mën ko teel a def. Ensuite beneen innovation importante bi mooy xam nga SAMU national bi nga xam ne mooy tout ce qui est urgence dafa ubbi son antenne à Touba loolu aussi am na ci solo yooyu yëpp nag ñu boole comme une bonne stratégie de préparation avec le comité d'organisation bi nga xam ne moo validé suñu plan d'action unité d'alerte bi kooku aussi am na solo parce que ñun ay techniciens de la santé lañ ñoom ñu ngi sur le terrain xam réalité yi aussi donc bu ñu ko partagé ñun ñu dugal ci seen xalaat foog naa lii tax aussi stratégie unité d'alerte bi marché ak ses partenaires loolu ci la bokk ñun leen di sant di leen gërëm en plus de cela nag leneen lu am importance yi mooy on a eu tous les moyens pour communiquer kooku moom dafa am solo te loolu foog naa comme tey ji la commission communication dafa mettre tous les moyens de communication
communication à la disposition de l'unité, mais aussi chaque fois que organe de communication soxla woon na wax ak askan wi wax ak ñuy màggal si on était disponible pour intervenir. Donc engagement partenaires yi partenaire unité comité d'organisation bi mais aussi partenaires communautaires yi tels que le Revocat moo suñu partenaire depuis toujours, mais aussi concernant mbas mi ànd daan mbas mi boobu aussi beneen dàq mbas mi beneen partenaire communautaire bi liggéey au niveau national la mobiliser son antenne à Diourbel mu liggéey ak ñun. Résultat yi Covid bi boo xoolee en fin de compte ci biir màggal gi non seulement amul woon problème mais màggal gi amul ci benn njeexit te loolu ñu ngi ciy insister. Génn nañ benn communiqué il y a moins d'une semaine relaté na bu baax ce qui s'est passé et nous retenons le chiffre 3, mais le chiffre 3 dans le sens très favorable bu dee épidémiologie mooy lan national bi lañ xool. Donc amul benn cas de Covid bu ñu échappé 15 jours avant le màggal, 15 jours yi wër màggal gi, 15 jours yi topp ci màggal gi. Donc chiffres yooyu c'est des chiffres avérés, vérifiables, qui montrent que màggal gi